kii nag li muy laaj mooy bëgg bàyyi lan mooy xam yàlla nag hadiisu qudsi yi ba moo ko yaxal waaye nag alquran def na ci isaara te isaara boobu mu def bàyyi leeral na ko hadiisu qudsi yi ba mooy taarifooni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifooni fa kayfa ta'buduuni xam leen ma balaa ngeen maa jaamu soo ma xamul noo may jaamoo alquran lim ci yaxal nag mooy wa maa xalaxtu jinni wal insi illaa liya'buduuni bàyyi ne yaxni bi ya'buduuni yaxrifuuni li yàlla namm ci jaamu ga mooy nga xam ko loolu nag lañuy leeral lan mooy jaamu yàlla ak lan mooy xam yàlla. bu dee xam yàlla ci jaamu la mooy nga xam ni ñuy jullee ak ni ñuy xooree ak ni ñuy génne asaka su fekkee xamoo loola mënoo jaamu yàlla ci julli mënoo jaamu yàlla ci xoor. bu dee nag xam yàlla ci yàllam ga la kooku moom lañ wax ne taarifooni qabla an ta'buduuni kooku moom waxut ne xam leen jaamu gi doog maay jaamu waaye xam leen man ci sama bopp man jëmmu yàlla man mi nga xam ne maay jëmmu ji maanaam na nga xam matière ëwal bi ba pare wala nga xam law nuy melokaan yi nga xam ne moo ci feeñ. nit ki li war ci dundam mu njëkk koo def mooy mu xam